fekkee eau de javel bi mag ñi daan nañ ko digal nit ne ko dama uti garab sàngam nga indi garab yi koy composé nag dafa bokk ci garab yi nga xam ni mag ñi buñ ko liggéeyaan ba noppi moo tax liggéeyam di ma jëlee yenn temps yi léeg-léeg nga gis ndeysaan nit ki moo koy defal ni allahu min asabaahi kaydal xalaahi illa rawa taxkukumun zakikatun kulukluki kalaki tahit kawkabi yaa rabbi nuuran wa bahjatan mahal dahri wa ayyaamu yaa nuuru jaljalat. salaamaaleykum ñoom mbégte ñëwaat si suñu beneen émission si biir xam-xam TV émission bi tudd xam-xam les grands secrets ñi am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. adresse bi nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk nii muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 képp koo xam ne ni soxla nañu rek mun nga ñëwoo si ñaari numéro yooyu incha allah dinañ la tegtal ba nga ñëw si biir kër gi. sëñ bi tey ñu amoon mbégte di waxtaanee mbirum bi nga xam produit bi nga xam ne moom la ñuy tuddee eau de javel bi nga xam ne mooy garab bi nga xam ne moom mooy dindi cat ak rab moom lañ bëggoon ñu waxtaanee si tey. waaw bu fekkee eau de javel bi mag ñi daan nañ ko digal nit ne ko dama uti garab sàngam nga indi garab yi koy composé nag dafa bokk ci garab yi nga xam ni mag ñi buñ ko liggéeyaan ba noppi moo tax liggéeyam di ma jëlee yenn temps yi léeg-léeg nga gis ndeysaan nit ki moo koy defal yónnee ko garab gi ndax eau de javel bi nag dafa yokk ndax ñu ngi ko doon joxe 70 000 léegi 75 000 lañ koy joxe ndax benn liggéey bi dafa jël temps ñaareel bi ci topp yi liggéey bi dafay saa su nekk dafay gën a am ay amélioration léegi eau de javel bi waxuma la dindi rab waaye ñori rab ba mu set wecc daf koy dox ndax am na loo xam ne ñu ngi ko composé si bëy bu xonk ak leneen loo xam ne nag bëgguma koo wax waaw mala moom mu bëgguma koo wax ndax nit ñi léegi dafa bëri ay jaahil ñoo xam ne daanaka loo wax nu wedd te liggéeyam dafa doon liggéey boo xam ne tey lépp loo bàyyi rek après dana rattrapé waat si ñi nga xam ne la ñuy jox tey lu ma wax ci njariñ rek nit ñi dañuy xëyaat waxaat ma yeneen njariñ yoo xam ne fooguma ko ci woon xamu séenuma ko ci woon sax pour man njariñ yooyu amu ci woon sax waaw nit ñi dañuy tabaat waxaat ma ko surtout nag béy bi nga xam ne moom lañ ko liggéeyaatee xam ne mi nga xam ne mooy base bi nga xam ne tey moom moo tëralaat beneen eau de javel bi mooy bi ñu mujjee liggéey nii moom 75 bi la bële amatul ba 70 000 bi jeex na fi tàkk mooy bi ñu fekk ni ngay composé voilà jeex na léegi nag gis nga subaak léegi ñu ngi si te démb la bëki démb ci jeudi gi lañ commencé liggéey bi jeudi si tàkkusaan ba tey dégg nga weer derrière liggéey beeg ren yooyu dafa jëloon temps dégg nga waaw ba benn bëy bi nga xam ne moom mujj ndax bëy yi buñ leen tegee ñoom juróom-ñaar dafa am comme parier waaw ñoom bëy yi bi nga xam ne moom la génnee ba bu ñu tombee rek tomb bi nga xam ne dane bëy bii bëy boobu tey moo gañe moom suñu rayee yëpp bëy boobu deram si la ñuy tëgg li nga xam ne moom mooy eau de javel yeneen yi ci def ñu sarax ko mooy sarax bi nga xam ne mooy accompagne ki nga xam ne tey mooy jëflante kilifa yi mooy waral mu not leen dottu leen kenn du wax ndax bëy bi ñu ñàdd bëy bi gisoo bu ñu ñàddee ba noppi dañuy joggiwaat loos ba mën koo rendi waaw moo tax ñàdd gi na mu doyee waar noonu moo tax tey booy jëflante kilifa du mën ci yow dara tey day nangu te da ngay gis koo xam ne day jël eau de javel bi di sàkku ay affaire këyit wala mbir moo xam ne affaire poste la wala muy sàkku ak yëkkateeku fa mu nekk bëgg ko loolu wala muy bañ laal eau de javel bi ñi nga xam ne mooy borom këram wala ñoom ñaan ñuy réeroo wala ndaxte jigéen am na nu bidéowam di amee doole góor bu ko attan ba koy supporté dégg te eau de javel bi day raxasaat bidéo bi ba mu set wecc mooy waral loolu léegi nag ba nu liggéeyee la ñuy liggéey gis nga temps bi muy jël waxatuma la dara sax mais garab yenn yi nga xam ne tey yokku nañ ko ci mënuñ la ko misaal eau de javel bi nag mu ñu jëm si 120 000 waaw ndax nit da ngay xool mbir moo xam ne day dem mais da ngay xool avancement bi mu nar a jël nga mën koo dabu mën koo wax nit ñi dégg nga ragal naa filé ak avril wala mën naa àgg avril
wala mu jógi avril tuuti ragal naa mu àgg 120 000 dégg waaw kon nag eau de javel bi mu ngi noonu ñu koy joxe 75 000 képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am ko bu fekkee cat noppalu nga ci rab noppalu nga ci liggéey bu bon noppalu nga ci seytaane noppalu nga ci noppalu nga ci jëflanteeg nit mu yàq la mbaa mu wor la loolu mënu nekk liggéey nit def la ko ba lor la ca mënu nekk ndax da du jàpp sax nañu ñaantee woon béy bi kala doon liggéey noonu lañ koy ñaantee toroxal ko nga ci yëg si bésu ndar kàmb te du ci mën dara waa extérieur tey gi suñ ko bëggoon ñoom nan la ñuy def ba jot si parce que ñoom dañuy faral di woote saa su nekk boobaa nag daf may yónnee numéro GP am naa ay GP mais bëgguma di jël nit ki di ko booleeg GP parce que dafa am yoo xam ne man détail dama cee xajul te dama amul jot léeg-léeg da ngay gis koo xam ne da nga koy booleeg sa GP bi yóbbul ko fekk dëkk bi mu nekk ak GP bi bokkul nga ne ko da ngay joxaat GP bi mu tegal la ko poste mu bañaat loolu man léeg-léeg maa ngi obligé jëlaat sama xaalis yónnee sama GP mu mën leen koo tegaat poste dégg te loolu man mënatuma ko continuer parce que benn aw ma jotu di woo GP bi ndax temps bi aw ma dégg nga tey bu nit ki wootee jotuma jot xale yi luñ ko wax rek maa ko loolee nañ koy sóor bu baax te nañuy xam ne liggéey bi ni ko yàlla tëggee ak ñu noone suñu borom moo ko dogal dégg nga ndax te nit ki tey la nga nekk di ko def bu yàlla dogalee ñëpp soxlaandoo ko faaw nit ñi mooy waral réponse yi nga xam ne am nañ ko ci eau de javel bi retour yi nga xam ne am nañ ko si ñi nga xam ne jot nañ koo jël dafa doon macha allah ba xam ne tey jii nii damay wax ne sama technicien sax xam naa tey balaa ñoo dem comme ñoom ay célibataire la xam naa foofu ñu wut si pour cat yi nga xam ne topp ne leen ñu mu mun a teg si ñoom daal waaw André waaw loolu moom yàlla ne yàlla gën a yokku te barkeel te laf cat loolu rek la ñuy ñaan lay lan wanaare muy su bëggee ngoon te ndeysaan suñu borom bu dogalee nit ki cat rek moo ko sono bu sangoo eau de javel mu bàyyi ko ànd ak ku béeku koo xam ne daf koy yéeg bu fekkee dañ koo liggéey ba rek sonal ko bu sangoo eau de javel bi liggéey bi bàyyi ko te dootu dikkati ba ilaa ma waat bu fekkee tey dafa ay mbiram yàqu wala gisatul dara loo xam ne dox na si mbir bu sangoo eau de javel bi loolee teñ ba sebe bu fekkee nit koo xam ne tey dafa bëgg am nit te nit ka am rab ba mën a dox seen diggante bu ko sangoo loolee teñ waaye fexeel tey moo xam sa soxna la wala koo bëggante nga mosal ko ci tuuti mu sangu rab bi mën leen a bàyyi seen situation mën a am stabilité surtout eau de javel bi ñu defar fan yi dégg nga xool ba maa ngi ko yóbbu ci garabu Dakar ga loolu dafay am solo loolu ngeen koy bàyyi xel dégg waaw bi nga xam ne mooy béy bu gañee gi moo tax lépp loo def rek ca garab ga lay jëm te jinne bu duggee ci Dakar des so dégg nga du lépp nag moom laa mën a wax ci kaw xam nga maa ngi laal sax loo xam ne bëgguma ko woon wax parce que dafa bokkoon ci yoonu waaw xam nga fii mooy les grands secrets xam nga fii moom mooy xam-xam les grands secrets dafa am secret yoo xam ne nii gars yi dañ naan jeew sëñ bi day dem ba mosal le secret bi dagg ko wallaay te wallaay léeg-léeg waxtaan moom mel noonu léeg-léeg nga wax ndeysaan ba laal fenn bëggoo woon laal foofu nga ne tey su may waxaat émission du ma laal fii ndeysaan waxtaan bi question yi te nag lépp yàlla na yàlla barke loolu li ëpp solo te liggéey bi may wax rek saa su nekk du man yàlla la dégg nga suñu sañoon tey sëriñ sëpp mel ni ñu waaye yàlla nag dafay tànn te dafa yemalewu dégg nga te bu ñëpp da nga gis nit dem si nit fay ko 500 000 wala 200 000 su jëloon eau de javel bi noppalu seede yàlla ñaari dëgg amul dégg nga te bu jëloon eau de javel bi noppalu ba te mbir bi daf koy bàyyi laylan wana fépp fu mu ko fekk ak nu mu ko fekkee daf koy bàyyi ti faa xatan nag dootul ñëwati si moom te doonu loo xam ne tey da nga koy sangoo dem ba ci yàgg cat jàppaan la wala nit liggéeyaat la mu sotti dégg loolu mënu nekk nit moom koo xam ne mën na laa liggéeyaat mu sotti kooku yàlla bind ko mu wàcc si suuf loolu mënu nekk loo xam ne 70 mbott laa xooje benn saafara ci wis ko ci xoolal bi sànq bi ma ci doon def noonu boobu rek lu doy waar waaye yaata ndoxu teen laa jël fukki ndoxu teen ak benn fukk ak benneel bi mooy ndoxu sam-sam moo ko mottali dégg nga su ko defee nga teg ko boo ko tegee nga jàng yi ngay jàng boo téwee sa kur nga jàng ko benn bu nekk 12 000 tëfli ko ci ndox loolee moom nga ci buruusu mooy waral tey ji dafay mel ni nit ki dafa tegu sama kanam buy sangoo ot day mel ni da ngaa taaj nit ki sama kanam ma mocc ko buruusu ko am ñangeen la samay maam mocc moo gën a gaaw ci ñoom dégg nga moo waral eau de javel ma koy mocc dégg nga bu ma ko buruusoo noonu buruusu googu ma koy buruus dafay mel ni nit ki ma futti ko ba mu set ma teg ko sama kanam dégg nga daal di koy mocc buruusu ko wàccee li nga xam ne moo nekk si yaram bi moo tax kii sangoo eau de javel lépp lu mu fekkoon ci yaramam danaan ko fureet mu eau de javel di def si yére bu tâche jërëjëf kii gis nga garab gi dafa doy waan ba mujj gi da nga naan eau de javel la wala eau de javel bu jégg eau de javel xam ni moom da nga naan type acide bam dafa dépassé waaw
tey nga koy jox dafa dépassé au 10 semaines dafa dépassé au 10 semaines nga jox ko ni billaay mu lay wax résultat yoo xam da nga naan kii lan la waaw garab gi lan la waaw garab goo xam ni ka koy defe ci njëkk a sangu balaa mu caa sangu waaw macha allah nit mën ngay wax yëpp bam def sa bopp doo ko nax mukk mënu ne dégg nga kon yàlla baat amiin amiin def taw féex amiin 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 ndax nag li am solo mooy yii ñuy def ni liggéeyal suñu askan la dégg nga ndax askan da ngay toll fenn foo xam ne fa am nga liggéeyal boo cay laajum njëg nag lépp loo laajum njëg amul njëg waaw ndax zéro boo ko fois avec 1000 zéro lay doon fois ko 40 zéro la lay jox fois ko 66 zéro la lay jox loo ko fois ak zéro la lay jox ki la jox dara dégg nga jox ko dara ja barkeel dégg nga ndax daraay xëcc dara dëgg la waaye ki la joxul dara nga jox ko dara ja du am barke ak zéro yam kon nag zéro loo ko fois ak mu jox la zéro ki ne la loxo yi neen damaa nekk si coono toogal woowu ma la ba say coono jeex toppal vidéo yi maa ngi may ngay jëfandikoo yu ki am xaalis 75 000 na ñëw mu jël garab gi noppalu wax lii du defal ndigal la soo bëggee ndax man dama bëgg sama askan tedd ci li ma xam-xam bi ma yàlla jagleel ba noppi amul lu ma benn njariñ ma denc ko te mënuma ci génnee sénégalais yi jëriñ dégg nga ndax xam-xam nag ki xam ba noppi téye ay sekkareem wala téye ay mbiram da ngay dee ñu boole laak sa xam-xam nag yàlla nañ ci yàlla musu te nag àdduna li may wax saa su nekk lu ma waaji doon wax li ma yow man bu ma lay xam bu njëkk ngay nekk marché di wàcc di ñëw sa kër boobu bu ma ñëwee dooma laaj dara ma ne ko léegi bokkul nag du matte di bu demee bay matte du jikkoy bay jaaxle na ndax léegi jamono tey boo joxee nit tey dara mu koy jëfandikoo nang ko waxee tey jii te laajoo ko ci dërëm su demee du ci gis dara ndax ñaareel benn gëm ko te xam na ni bu demaatee doo ko laaj dërëm kon jarul mu koy fonk da koy jël teg weeru bi yàlla dal na ma de weeru bi yàlla ne la signal yi ça va bien garab yi nga ma joxoon dama doon bale for benn garab te xamul ni dangaa demoon ba àll ba ca fa gën a sori di ko dagg bàyyi say yitte yi bopp xamul loolu sax dégg nga moo tax samay garab man nit daf may woo léegi gént rek gént 5000 francs laa koy firi sama seet 20 000 la ku am ñëwal ma liggéeyal la ku amul toogal ma may la sekkale nga jëfandikoo ñaan rek nga bëgg toogal ma may la xanaa loolu neex na da nga doon déplacé ngir ñu may la ma ne la toogal sa kër ma may la dangaa am ñëwal ma ñaanal la nga ubbeeku la nga def boo yëkkatee 100000 fay ma une semaine 500000 dana daw dugg sa poche loolu effet garanti la dégg nga moo tax man lépp lu may jëflanteeg nit ki li may wax rek jëfleen kuy aajoom nammuta faju wala naruta faju yàlla bu mu gisee waaw ñaar moom dama ko dul wax ma am dog bu ma liggéey ndeysaan ba pare ma daal di dem ba jàkka ja commencé si biir jëm ba ci biti génn dem ba pomba ndax damaa bëgg nit ñi gis ma seen aajo faju loolu képp moo taxoon ma koy def waaw yittee jaami moo ma soxal yal na yàlla ba at bii daal bëgg naa mu doonu suñu at ndax doon na ko ba noppi waaw képp ku aajoom nar a faju daañ gise daañ taxaw say mbir say aajo faju inshallah ku aajoom naruta faju nag jarul pexe waaw waaye ku waaju jaayante ngir aajoom faju inshallah danañ taxaw gis kontaan na mu jërëjëf ñu wax ne di ko sëñ bi waxee rek si yow ngeen gaa ci eau de javel ndax xam naa fii ak avril ba dugg si mois de mai bi xam naa ne njëg bi dina yokk te balaa boobu ngeen ñëw ngeen mën a jël seeni garab adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nga xam ne moom moo nekk ca Guédiawaye mu nekkoon suñu émission xam-xam les grands secrets numéro téléphone yi nekk ni muy 78 287 25 44 benn bi di 77 853 65 95 di leen jox rendez-vous suñu beneen émission ni allahu min as-sabahi kaydal khalaahi illa rawa tahkukumun zakikatun kulukluki kalaki تهد كوكبي يا رب نورا يا رب نورا يا رب نورا وبهجة مع الدهر وأيام يا نور جلجلت